nga naan di bind commentaire di ma menace kenn menacé wu la kenn menacé wu la patriote yi ma gis ñu yéeg ca laay fa mba nag kenn gënu leen a ñàkk fay. gars yi nuyu naa leen siyaar naa leen ñu menoo sant mun a wele yelaa of nga xuma yelaa fay ah yelaa wàcce nga ak Wally Seck wàcce nga ak King Saliou la wàcce nga ak Wally Seck wàcce nga ak King Saliou wàcc nga sa Adamo àndun daal nga yéegal ñun patriote yi daal nga yéegal yelaa nekk yow fen kan nga inna lillahi wa inna ilayhi man de yelaa bett na ma man nag ni ma ko faye yomb dem naa ba ca compte ba dee sabone karaj génn man duma abonné ci fenkat de yelaa mi tet man ndeke ci heure rek laay xeexal naa yelaa bu génn télé dugg ci laay fam ndekete dugg naa ci laay fa fenkat abonné naa ci compte fenkat yelaa nga ne Farba Ngom laaj ngeen la mu def kenn waxuloo ko yow yelaa yaay kan bay laaj li Farba Ngom def fi ñu ko déggee nga koy déggee bu dee sénégalais nga coup de compte épinglé wu sa baay woowul sa baay woowuñu la woowuñu sa ndey woowuñu say mbokk Farba Ngom lan woo ne ko yow yàlla taqal ci nangami milliards mu nangoo joxe caution 442 milliards pour du dem kaso yow barki démb fii yaa ngi topp ñoom King Saliou te ñoom King Saliou suyee luñ kenn lu mu doon wax ku bëgg a suyee promo demal ci sama compte ku bëgg a suyee ñoom nga doon topp ñoom King Saliou di leen tiñal ne dañuy arnaqué booy kii arnaqué booy yeeg paa yeeg waa dëkk bépp réew mépp nga taf ko ne moom ngay tagg waaye yow yaa di penkat yow yaa di kàcckat ñoom King Saliou ñoom yoruñu xaalis buñ la jox mais Farba moom mën naa sëq jox la wax nga dëgg de ndeke booy da ngay liggéey ñun xamuñu woon ne da ngay liggéey ñun xamuñu woon ne TikTok bi da nga ciy liggéey ñun dañoo yaakaaroon da ngay défendre réew mi rek comme ni ñuy def ñun loolu lañ yaakaaroon mais xamuñu woon ne TikTok bi da nga ciy liggéey King Saliou nag ma baal de King Saliou nag ma baal de yaa Wally Seck de lu mu mës a duul ci yéen gëm naa ko na ngeen ma baal de taf na fi ku ne ndeke na doon duulalaate rek ak di menacer teg pression pour am xaalis laay King Saliou King Saliou yelaa of yaa mën a fen Farba Ngom lii ñu koy taqal bu leeru ci sa bopp du soxla wuñ muy leer ci sa bopp te daan la xamal benn affaire nag baal sa fen yi nga naan di bind commentaire di ma menace kenn menacé wu la patriote yi ma gis ñu yéeg ca laay fa mba nag kenn gënu leen a ñàkk fay